am na waa ji ñu wax Tu'matu bnu Ubayriq sàccoon na benn dira benn mbubb weñ dem nag denc ko fi benn yahud ñu fekkee mbubb maag yahud ba Tu'matu dawe ca càcc ga jeeñ ko yahud ba ni moo ko fab moom fabu ko daal di giñ ni moom sàcc ko dégg nga ay bokkam daal di ca jóge dikk ci yonent bi pour bëgg mu taxaw ci ba daal moom Tu'ma daal ñu bàyyi ko bañ ko koo jeeñati laay ji wàcc nag moom feeñal la ca am inna anzalna ilayka alkitaaba nun noo wàccee alquran ci yow bil xaq ci dëgg li taxkuma bayna annaasi bi ma araaka allah pour nga mën a atte diggante nit ñi ci li la yàlla xamal wala takun lil xaa'iniina xasiman bul nekk mukk nag kuy xulool warkat yi nga xam ni ki ngi Tu'matu boobule sàcc alali jàmbur làq ko feneen wëlbati ko ti di ko jeeñ kooka ngir bëgg caa génn kooka bu bokkam ya dikkee ni la dañu bëgg nga taxaw ci mu set deram set kooku bul nekk kuy xulool warkat yooyu wastaghfirillah jéggalul yàlla ci bëgg a def gi nga ko doon bëgg a def ndax yonent bi lu ko yàlla xamalagul dara nit la ca rek moom dikk nañu wax nañu ko gëmoon na li ñu wax naroon a taxaw ci setal deru ki nga xam ni mooy Tu'ma moomu nga xam ni ab jullit la doontelee moo def lu defwul lépp wastaghfirillaha bima hamamta bi li nga doon bëgg a ittewoo sax jéggalu ko yàlla inna allaha ndax yàlla kat kaana nekk na gafuran rahiman wala tujaadil bul di dàggee anil ladina yaxtaanuuna anfusahum ñi nga xam dañuy war seen bopp di def lu dul noona di ko jeeñ keneen bul nekk di leen layil inna allaha la yuhibbu man kaana xawaanan asiman yàlla bëggul ku nekk di ab warkat ku bare bakkaar comme ñu Tu'ma moomu def yastaxfuuna min annaas dañuy nëbbtu nit ñi ba nit ñi duñu xam lu ñu nekke wala yastaxfuuna min allahi te mënuñoo nëbbtu yàlla ndax lu ñu mënti def yàlla moom xam na ko wa huwa maahum yàlla ma ngi ànd ak ñoom ci xam-xamam id yu bayitoona ba ñuy nëbb maa laa yarda loo xam ne yàlla d'accordu ca min al qawli ci wax def lu dul noona dem jeeñ ko keneen loolee ñu nëbb yàlla daf ko xam te yàlla d'accordu wa kaana allahu yàlla nekk na muxiitan doon ku peeg ci xam-xamam bi maa yaamaloona ci li ñuy def mënuñoo def dara lu lënt yàlla haantum yëgal ni yéen ñii day haula yéen ñii te mooy bokki Tu'ma lay wax jaadaltum anhum yéen a ngeen di xuloo leen ñoom ñuy warkat yooyu ni ki Tu'ma fil xayaati dunya ci fii ci dundu àddina bi waaw waaye fa man yujaadilullaha kan ngir defee mooy dàggeeg yàlla anhum walis leen ëllëg yawmal qiyaama su leen fexee ba rawale seen mbokk layil ko ba mu génn ci caay-caay googu mu defoon waaw yawmal qiyaam kan moo fay dàggeeg yàlla aman yakunu alayhim wakilan wala kan moo leen mën garanté taxawu leen booba féetewoo seenu dàggee foofa kenn du ko def laa ahad wa man yaamal suu'an keneen ki nga xam ne nag dafa defoon lu bon aw yazlim nafsahu wala mu tooñ boppam ci bàkkaar ku def suu'an lu bon ni ki Tu'ma def lu dul noona jeeñ ko bu yahud aw yazlim nafsahu wala mu tooñ boppam ci diggam ak boroomam dafa def ab bàkkaar boo xam ni yoonu kenn nekku ci summa yastaghfirillaha gannaaw ga mu jégglu yàlla tuub yajidillaha gafuran rahiman mu daal di fekk yàlla mu nekk jégglekat di yërëmekat kon Tu'ma dafa war tuub rek ndaxub jullit la ala kulli xaal wa man yaksib ku fàggu isman ab bakaar fa innama yaksibuhu ala nafsi na xam ni boppam rek la ko fàggul li anna wabalahu alayha wala yadurru gayrahu wa kaana allahu yàlla dafa mas a nekk naka jekk aliman di ko xam xakiman di ko xarañ ci jëf wa man yaksib xatiatan ku fàggu aw ñaawteef bakaar aw isman wala ismu mooy sanbun kabir xatiatu moo tane
ism bàkkaar bu rëy lañu koy wax ku def bàkkaar bu ndaw mbaa bu rëy summa yarmi bihi bari an gannaaw ga mu jeeñ ko ku ca yoonam nekkul li ki tuxma de faqad ixtamala kooka yanu na buhtaanan dégg nga aw fen tuumaal nit tuumay fen wa isman mubinan ak bàkkaar bu garaaw bu bir walaw laa fadlullahi alayka wa rahmatuhu su dul woon ngëneelu yàlla ci yow Muhammad ak yërmandeem kon la hammat ittewoo koon taifatun minhum am mbooloo ci ñoom li ki bokki toxma yooyu la kon danañu ittewoo an yudilloo ko ñu wàcceelaw yoon jàddloo la yoon ci seen bokk moomu nga atte ca lu dul dëgg wa maa yudilluuna illaa anfusahum waaye duñu sànk lu dul seen bopp la yàlla yow du la bàyyi ci kenn di la mën a réeral wa maa yadurruunaka min shay'in duñu la mën a wàññi dara ndax yàllaa ngi lay wattu wa anzala allahu alayka alkitaaba yàlla moo wàccee ci yow téere alquran bi wal xikmata ak li nga xam ne moon ca nekk ci ay atte mu xamal la ko nga di ko attee nit ñi wa allamaka moo lam xamal maa lam takun taalam loo xam ne nekkuloo woon di ko xam bu jëkk bala ko yàlla xamalagul wa kaana nekkoon na naka jekk fadlullahi ngëneelal yàlla aziman di lu foor alayka ci yow laa xayra fii kathirin min najwaahum lu bari ci seenub déytoo njariñ nekku ca ñoom nit illaa man amara lu dul ka nga xam ne déytoom ba muy déytoo daf caa santaane bi sadaqatin saraxe di digal nit ñi ñuy infaq fi sabilillahi aw maarufin wala lu baax jëfi yiw aw islaahin bayna naas wala la muy santaane ci sekkare ba mooy nu ñu jubalee diggante nit ñi yooyu ay yiw la kooku dong la sekkare baax waaye lu bari ci seen sekkare seen najwa amul njëriñ wa man yafal zalika ku def loolu ibtigaa mardatillahi ngir wut ngërëmu yàlla moo ko tax di santaane sarax wala bëgg a defar diggante ñu dëngoo woon ci ay jullit wala beneen maaruuf ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmu yàlla kooku fa sawfa nu'tihi dananu ko jox ajaran aziman yool bu foor bu mag wa man yushaqiqi rasula koo xam ne nag dafa wuteeg yonent bi min baadi ma tabayyana lahu alhuda ci gannaaw bi nga xamee ni yoonu gindiku yi leer na fi moom te mooy bi yàlla jaarale yonent bi ak muslimin koo xam ne dellu na deeti wuteeg yonent bi wa yattabi te muy topp xayra sabilil muminina yoon wu bokkut ak wi ñi gëm topp te ñi gëm seen yoon paasewul déglu ndigalal yàlla ak yonent kooka nu wallihi dañu koy farele ma tawalla la mu fare woo la mu féete woo rek nu féetale ko ca loola te kon wa nuslihi jahannam dañu koy dugal ëllëg safara ca àllax wa saat masira ndaw mujj gu bon mooy jahannam inna allaha ndax wër na ni yàlla kat laa yaxfiru du baale mukk an yushraka bihi ak bokkaale bu ñu bokkaaleeg moom boroom jógu ca ba dee aale ko kooku yàlla du ko jéggale mukk wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha dana jéggale nag lu manqué loolu dana ko jéggal ku ko soob waaye kooku moom amul ku ko kenn du ko soob pour mu jéggale ko ne ci shirk ba dee ci wa man yushrik billahi képp ku bokkaaleeg yàlla faqad dalla sànku na dalalan baidan cànkute gu sore dëgg in yad'uuna duñu jaamu ci seen shirk boobu min dunihi wacci yàlla illa inaasan lu dul ay jigéen allaata wal uzza wa manaata althalisata al uxra ay jigéen muannas lañ turi jigéen lañu leen tudde illa inaasan wa in yad'uuna jaamuwuñu illa cheytaanan maridan lu dul seytaane su feteerlu su mooy dëgg ndaxte jaamu xiram mooy jaamu seytaane rek iblis a ko fental nit laanahu llahu yàlla moo ko rëbb moo ko sorel yërmande moom iblis wa qaala mu wax ba ko yàlla rëbbeeni ko la attaxidanna il faut que danaa wut min ibadika ci sa jaab yi nasiban ab cër bu ma moom mafruudan bu ñu dogal danaa ci am sama cër boo xam ne fokk ma sànk leen wala uddillannahum danaa leen réeral wacc dëgg wala umanniyannahum danaa guddal seeni mébat fu ñu toll
di mébét dund gu dul jeex alal ju dul jeex loo xam ne mébét àddina wala amurannahum fokk danaa leen sant fala yubattikunna danañu dagg azaanal anaami noppi jur gi di ko def ay mandarga kii baxiira la kii saaiba la kii wasiila kii xaam wala amurannahum fokk danaa leen sant fala yuxayirunna xalqallahi danañu di soppi bindu yàlla kon soppi bindu yàlla te mooy diineem ji nga xam ne mooy fitratallahi allati fatara annaasa alayha loolu ci soppi bindu yàlla la waaye soppi bindu yàlla nag bu ñu ko itlaaqee day dem ba soppi zahiru xalqillahi kenn mënu ko ciy génnee kon ku yàlla ñuulaloon mu dem fexe ba di weexal boppam loolee mu def kat mënee su ko génne ci fa la yuxayyiruna xalqallah donte nee na ñu taxyiru xalqillahi mooy soppi diineem ji nga xam ne mooy fitratallahi allati fatara annaasa alayha fa la yuxayyiruna xalqallah bil kufri wa ixlaali ma xarama wa taxrimi ma axalla wa man yettaxidi cheytaana waliyan ki nga képp ku def seytaane muy ku mu méngool di ko digal muy def min doonillaahi wacc yàlla faqad xasira xusraanan mubina kooku perte na perte gu bir de yaiduhum da leen di daal di leen mébatloo fan wu gudd wa yumannihim te mu di leen guddal seeni mébat yu dul jeex ci àddina ak di leen mébatloo dekki bi ñuy wax amul pay gi ñuy wax ëllëg amul wa maa yaiduhum cheytaane daalu leen illaa xururan lu dul niin ay baatil war ulaika ñooñu mawaahum jahannam gaa yi seytaane yooyu seen kër mooy jahannam ëllëg walaa yajiduuna duñu am maxiisan ab juuyukaay bu ñu juuy an haawali maadilan la walladina aamanu ñi nga xam ne dañu gëm wa amilu saalihaat sanudxiluhum dananu leen dugal jannatin ay àjjana tajri yoo xam day daw lanhaaru dex yamu tudd ci suuratu xitaal anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribiin wa anhaarun min asalin musaffa loolu foofa la lime yooyu dex gannaaw ga dex ya rek lay wax ci alquran ba mu jeex xitaal rek la leen tudde lanhaaru dex yooyu ñuy tudd ci xitaal day daw ci seen roni kër ya xaalidiina fiiha abadan ñu dëkk fa sax fa faw waadallahi xaqan yàlla daale na loolu daal xaqan daal bu di aji sax ci wàllu sinaa naxwiya waadallahi ak xaqan ñaari mafooli mutalaq la ñoo xam ne ku ci ne dafa remplacer amila waadallahu dalika waadan ñu remplacer fi'l ja waadallahi rek kon duñu leen boole tudd naka noonu xaqan it ma ngi remplacer xaqahu ay asbatahu wa man asdaqu kenn gënu la dëggu qiilan ci wax min allahi ci yàlla moo gën a dëggu wax qiil nee na am na tàng muslimuun ak ahlu kitaab daje nañu def mufaaxara ku ci ne daal wane sa dayo ak ni nga toll fi sa diine yaa gën sa morom alquran wàcc foofu ni leen laysa bi amaaniyikum nekkul ci seeni mébét maanaam mbir mi nekkul ci na ngeen ko bëgge rek ku ne wax ne yaa fi ne wala amaaniyi ahlil kitaab nekkul ci amaaniyi ahli kitaab dégg nga déet ci jëf yu baax rek gëm yàlla ak jëf yu baax waaye nekkul ci ni nga ko bëggee yow jullit wala yow kitaab yi ni nga ko bëgg mu ngi tolloog man ya'mal suu'an ku def lu bon moom yujza bihi dañu ko koy fay benn ca alaaxira mbaa sax bu dee fii ci àddina defal ko ay balaak ay nattu kama jaa fi lxadis wala yajid lahu du fekk ñeel ko moom moomu def lu bon faliyan ku koy méngoo di ko wattu wala nasiran du koy ku koy dimbali di ko défensal mbugal min doonillaahi ku dul yàlla du fa wa man yaamal min alsaalihaati ku def dara ci jëf yu baax yi min zakarin aw unsaa moo xam ci ko def góor la wala jigéen wa huwa muminun te fekk daal muy ku gëm yàlla ak yoneen ndax sartu jëriñoo jëf ëllëg mooy gëm fii ci àddina
amaa ki amul iman billahi wa rasuli kooku jëfam yu baax fii ci àddina bu ca dee jariñu njariñ la du génn àddina sartu lintifaa bil amali saalix fi l axirati mawtu ala al iman ku bëgg jariñoo jëf yu baax ëllëg ci àllaaxira daal jëf yu baax yu waaye doon def fii yool ba fekk ko àllaaxira sartam mooy ba muy dee fekk dee aale na gëm yàlla ak yonent fa ulaayika ñooñu yadxuluuna aljannata dañuy dugg aljanna wala yudlamuuna duñu leen tooñ naqiiran dara lu mu tuuti tuuti qadru naqiir mooy naqratu fi zahri nawaati tamr wa man axsanu kenn gënu la rafet diinan di ci diine kenn gënu koo rafetle mimman aslama wajhahu lillahi ñeel koo xam ni dafa jébbal jëmmam dafa wommatu complète sellal jëfam lillahi wa huwa te moom muxsinun muy ku rafetal diineem ci tawxid wa tabaate mu topp millata ibrahima diine ibrahim ji nga xam ne moo dëppoog diine yu xam ne yonent bi muhammad ci lislaam xaniifan muy diine ju jub ju jàng wacc ci diine yi ci des yi baatil yi yépp jëm ci diine yi xaq diine qayim wattaxada allahu ibrahima xalila yàlla mu ngi defoon ibrahima muy xarit xalilullah safiyan xaalis almahabati lillah moo yàlla moo defoon ibrahima mu def xaritam kama warada fi alqur'ani wa sunnati xayra ma mar walillahi yàlla rek moo moom maa fi samawati wa ma fi l ard moo ko bind ay jaamam lañu wa kaana allahu yàlla nekk na muxiitan doon ku peeg bi kulli shay'in ci lépp laf ak xam-xamam ak kàttanam ëmb na lépp lam yazal muttasifan bi dalik wa yastaftuunaka danañu la laaj nag yow Muhammad fi nisaa ci affaire jigéen ñi ak seen ndono danañu la ci laaj xul waxal su boobaa ni leen allahu yàlla ci boppam yuftiikum fiihinna moo leen ci ubbee moom kon ngeen déglu ko wa maa yutla aleykum fi kitaabi ak li ñuy jàng ci yéen ci alquran ci attey ndono dana leen ci ubbee dana ma ngi leen di ubbeet fi yataaman nisaa yi ci ay njirimi jigéen yi allaati laa tuutuunahunna du ngeen leen jox maa kutiba lahunna li leen yàlla dogalal ci ndono wa tarxabuuna te da ngeen di xemem yéen ñi kilifay jigéen ñooñu an tankixuhunna du ngeen leen bëgg maanaa raxiba an kooku moom mooy bëggul wa tarxabuuna an tankixuhunna te du ngeen leen bëgg a takk te takkoon leen njirim boo xam ne araamu la ci sëy te yaay wali yoom yaa di kilifaam bokk na ci jëf yu rafet su matee sëy nga takk ko yor ko mottalee ko yaakaari way juram jëla ko doon bàttale waaw waaye nag ñoom dañu daan def bu njirim bi amee alal am taar ñu sawar koo takk su amul taar amul alal duñu ko bëgg a takk di ko fa wacc yàlla nag loolu tere na leen ko wa tarxabuuna da ngeen di bañ an tankixuhunna walis ngeen di leen takk suñu amul taar ak alal suñu ko amee nag wa tarxabuuna da ngeen di xeeneem an tankixuhunna ala ixtilaafi taqdirayn ba raxbatu bi maana alkaraha yataadda bi an wa tarxabuuna an tankixuhunna wa raxba bi maana almahabba yataadda bi fii wa tarxabuuna fii an tankixuhunna fa xudifa alxarf li yaxtamila al amrayn yàllaa ngi leen di ubbee bon ngeen bañ di def loolu wal mustadafiina ma ngi leen di ubbee ci ñi nga xam ni ñu néew doole lañu ay gone yu ndaw minal wildaani ci doom yi na ngeen leen jox seeni àq ma ngi leen di santit an taqumu ngeen di taxaw lil yataama ngeen njirim yi bil qist ci maandu ci seen dono ak seen can su fekkee da ngeen caa bëgg takk wa ma tafaalu min xayrin lu ngeen def nag ci lu baax fa inna allaha kon yàlla day kaana bihi alima nekk na ko di xam bu baax te dana leen fay loola wa in imraatun su fekkee jigéen xaafat dafa jàq day séentu nu soosan ak
foñ min baalihaa ci jëkkëram jàq na ca séentu na ca ni jëkkër jii da koy bëgg a manqueel da koy bëgg a fonkadi mel na attanul sax fanaan fi moomati loolu ndax xëy na lee bëtam bëtu waa ji ma ngay xool keneen ku gën a rafet jabaram jooju gënal ko da tax daal ndaw si yëg na ni jëkkëram jiikat su watul fa muy mujj du baax ndax amatul xemem ci moom aw iraadan wala ak dumóoyu séentu na ca ni ji góor gi da koy mujj dëddu complète kon falaa junaaha alayhima bàkkaar waru leen ñoom ñaar ci kaw an yasaalaha suñu bëggee defaroo juboo seet nañuy juboo anam gu dagan rek bu ñu mën juboo nu ñuy defare baynahuma seen diggante sulhan ak defar su fekkee qiraatu an yusliha maanaa ñu defar sulhan ak defar ba yasaalaha asluhu yatasaalaha maanaa yi nag benn la ñu defar seen diggante wala ñu defaroo ci seen diggante xanaa ci sinaa naxwiya ak i'raab su fekkee an yusliha nga jàng kon baynahuma taqa'u maf'ulan bihi an yusliha ñu defar baynahuma seen diggante kon maf'ulu bihi la ni ki ittaqu yawman maf'ulu bihi soo defee an yasaalaha nag maanaa an yatasaalaha baynahuma yantasibu anhu zarfan kon baynahuma zarf lay li araabo ala kulli xaalin maanaam ni benn la wa sulxu xayr defaroo ga nag moo gën tàqali ko moo gën dese ci foñoonte di dumonte te buum nga des fa mu ni loolu nag yàlla dafa xam li nekk ci bakkanu doom aadama moo tax mu xam ni at yooyu mu wax danañu ko aajoo xamal moo gën min al furqati wal nushus wal i'raab yàlla teg ca ni wa uxdirat dañu teewalal lanfusu bakkan yi ashuh ak nay shiddatul buxl maanaa jubilat alayhi fa ka annaha xaadiratun la taxibu anhu maanaa daal jigéen du xaw a mën a muñ wàllam ci jëkkëram góor moom itam laa yakaadu yasmaxu alayha bi nafsihi ida ahaba xayraha góor su xasee bëgg keneen dafay mel na dootu attana tabe ci maanaam dootu attana bayee jigéen jeneen ji boppam ay jigéen nit ñaare la wàllam ci jëkkëram ba kanam dana nay du ko attana bàyyee moroom kon nag yàlla ni nu ñu bu ñu defee yëwanoo nu ñu yëwanale seen diggante moo gën waaye nag ndaxte wa uxdiratil anfusu shuh yàlla ko xam bakkani nee na bakkanu nit nay dafa ko gaaw a dikkal de bàyyi àqam kooku bakkan yu néew la jàpp ni wa in tuxsinu bu ngeen rafetalee ni ngeen di àndeeg jigéen ñi wa tattaqoo ti ngeen wattu yàlla bañ a jeng ci seen kaw di leen tooñ fa inna allaha kon yàlla kat kaana nekk na xabiiroon di ko xam bi ma taamaloona ci loolee ngeen di def te kon dana leen ko fay walan tastatiu du ngeen mën nag mukk la wa fi nafyi lan tawkiid laa yujadu fi nafyi laa lan moo gën a dëgër dàq laa xataa qiila bi ta'bidi nafyi biha am na sax ci naxu yoon ñu ni lan tu'abbidu nafyi bu dàqee dàqu abadan lay doon walan tastatiu du ngeen mën an taadiloo ngeen di yemale bayna nisaa diggante jabar yi ci ni ngeen leen di bëgge mënu leen fexe ba yemale ko ndax xol yi su kenn doon moom xol yonent bi moo koy moom te daana def bu séddalee alalam diggante ay soxnaam yamale leen ca neeñu ni allahumma haada qasmi fi ma malakt wala fala talumni fi ma tamliku wala amlik yaani mayla alqalbi ila ixdaahunna wa hiya aisha radiallahu anha yàlla sama séddalee ngi ci li ma moom gis nga di ma ko yemale yàlla boo ma toppee nag li nga xam ne yaa ko moom te man moomu ma ko te mooy xol bi fokk ñenn ci ñoom gañe ca ñeneen ni ki Aïcha mu ne nag walan tastatiu an taadiloo bayna nisaa mufassir bi nee na fil mahabba cofeel gi moom mënoo leen fexe ba yem ci ñaari doom ñaari alal fokk ñaare léeg-léeg dana ci am raw moroom ma ci cofeel
mënoo ci dara wala xarastum lu ngeen xër ci yemale ga kooku du ngeen ko mën waaye nag li warul nekk mooy fala tamiloo bu leen jeng kullal may li gépp jeng jëm ca ka ngeen bëgg ci xasmu ak nafaqa dund bi ak féetale ko bis fa tadaruha ngeen di bàyyi keneen ka ca des kal muallaqa mu mel na ku ñu fa gàllankoor sëyul bàyyiwul mel na ku ñu aj fi barab allati laa hiya ayin wala zaata baad doonul ku moom boppam liibar wala fi jaamur yi di wax du caga wax ju ñaaw la ci waxinu saalum fi ñoom waaye doonul wax ju ñaaw ci waxinu joor-joori njaambur ndax ñu ngi ci jublu ko amoon jëkkër te léegi amatul jëkkër comme ayib rek ci wax jee mooy caga am na ñoom nag soo nee jigéen caga bi dafa mel ni da nga koti mooykatu yàlla bi commerce ci boppam loolu la niru fi ñoom ayib daal mooy ki amatul jëkkër wa in tuslixu bu ngeen defaree seen digg ak ñoom ci maandu ci séddale wa tattaqooti ngeen wattandiku yàlla ci jeng fa inna allaha kon yàlla kat kaana nekk na xafooran di baalkat ñeel li nekk ci seen xol ci kenn gënal la kooku moom du leen ko toppe rahiman ku leen yaram ndax xam na ni loolu moom mënu leen ko lu ngeen ko bëgg-bëgg wa in yatafarraqa su fekkee waaja ak soxna sa nag pexe amul ba dañoo tàqalikoo ndax defaroo gi daal jafe na ba nit yugnillaahu kullan min saati yàlla ci yaatoom bi jeexlewul dara ku ne dana la ca am dana la jox lu mu la woomala loo mën a jàpp loo jàpp walis sa waaja nga bàyyi ndaw si am beneen borom kër góor gi am beneen jabar bi an yarzuqaha zawjan gayra wa yarzuqahu gayraha wa kaana allahu yàlla nekk na waasi'an di ku yaatu ngëneelam ci mbindeefam yi xakiman di ku xerañ ci li mu leen di doxalal kon yàlla nañu ko doyloo buñ ko xamee walillahi yàlla rek moom maa fi samawati wa maa fi l ard wa laqad wassaynaa wallaay dénkoon nanu battale woon nanu alladina utul kitaab te mooy kutub yu jëkk ya ñi daan yàlla daan wàccee téere ci ñoom min qablikum la leen jëkk yahud ak nasaara wa iyaakum ak yéen ñii ma wàccee alquran ci yéen ñëpp laa battale ni an ittaqullah na ngeen wattandiku yàlla ragal leen mbugalam te mooy topp leen ko te wattandiku mooy mu ni leen itam wa in takfuru su ngeen weddee bañu jëfe wasiya bi yàlla bi fa inna lillahi ki xam leen ni yàlla moom maa fi samawati wa maa fi l ard moo ko bind moom ko ñuy ay jaamam kon seenu kufru yéen du ko wàññi dara ku moom li ci asamaan yeeg suuf lépp wa kaana allahu yàlla nekk na xaniyan di ko doylu walis mbindeefam yi seen jaamu yeet doyewu ko dara xanaa seen bopp lay jëriñ xamidan di ko ñu sant ci jëfam yi muy def ci ñoom walillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi karrarahu ta'kidan thalaatha marrat li taqriri mujabi taqwa ngir dëgërale ko li war a tax jaam am taqwa mooy kawnu ilahihi lahu ma fi samawati wa ma fi l-ard wa kafa billahi wakilan nee na yàlla doy na kuy seede ni li ci asamaan yeeg suuf yi bokk koo kenn in yasha bu ko doon soob moom yàlla boroom asamaan yeeg suuf yuzhibkum mu jële leen fi ayyuha naas yéen nit ñi wa yaati bi axarina te mu andi ñeneen remplacer leen wa kaana allahu yàlla nekk na kat qadiran di ko man ala dalika ci loolu kon na ngeen ko xam man kaana yuridu sawaba dunya koo xam ne dafa nekk di bëgg ca la muy def lépp ma ngi ci bëgg yoolu addina rek kooku xanaa dafa xamul ni fa inda allahi nekk na fa yàlla sawabu dunya wal axira yoolu addina ak yoolu alaxira yëpp yàlla mën na koo boolele ñeel ka ko nam kon lu tax nit di sàkku benn ba wacc ba ca des te faf sàkku ba ca yées mooy bu addina bi teewoon moo sàkku boog ba gën a kawe su sàkkuwul yaar yëpp te moo sàkku yoolu alaxira te moom wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya rek yem fa kooka newoon na ca wa ma lahu fi l axirati min xalaaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba naar yàlla teg te ni ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sariul kon kuy ñaan leen ñaanal yoolu alaxira ku ñaan yaar yëpp sañ nga ko
waaye ku wutul lu àddina bi kon ku réere nga la gën wa kaana allahu samian basiran yàlla nekk na kuy dégg kuy gis yaa ayuha alladina amanu kunu qawaamina nekk leen ñun ay taxawekat fil qisti ci maandu seen kem kàttan shuhadaa lillahi ngeen di seede dëgg ngir yàlla walaw ala anfusikum doonte seede si day war ci seen kaw lor leen it seede leen ko na ngeen reconnaître dëgg ay li yowoon neexul de waaye nangama am neexul waaye maa ko def wala neexul waaye bor ba maa ko yor wala neexul waaye wala daal noonu nangu dëgg ànd ak diisaayam ak naqareem wala te bu leen ko nëbb donte seen bopp la awil waalidayni wala muy luy war seeni wayjur wala aqrabina seen mbokki jagaane jege ñaale kon it riqa ak at bu mu leen yóbbe ngeen bañ a seede dëgg in yakun bu nekkee ki ñuy seede su koy lor su nekkee xaniyan di ko riis aw faqiran mbaa muy ko ñàkk riis ga warul tax ngeen bëgg lu ko neex ba seede lu dul dëgg ñàkk ga warul tax ngeen xeeb ko ba seede mbaa ngeen yërëm ko sax ba seedeel ko loo xam ne moomu ko da ngeen koo bëgg a yéene wala ngeen xeeb ko ba seede moo xam dafa ñàkk moo xam dafa yi fallahu awla bihima yàlla moo leen gën a yelloo moom ku riis ki ak ku ñàkk ki yàlla moo leen ko gën a yelloo kon li mu ci santaane moom ngeen war def fala tattabi'ul hawa bu leen topp seen bëgg-bëgg rek ci seede daal di def muhaabaat ci xani li ridaahu wala faqir li rahmatihi muhaabaat te mooy jox ko lu ëpp àqam mënees na koo defal ku woom ngir bëgg lu ko neex mënees na koo defal ku ñàkk ngir yëram ko waaye nag dara da ci dul maandu dëgg gi bu dee neex ak bu dee naqari buy lor ak buy jëriñ yépp nag seede leen bu leen topp bànneex an taadiloo ngeen di bañ a maandu ci àtte wa in talwu su ngeen jengee ci seede bañ koo defe na mut ware aw tu'ridu wala bu ngeen du mooyoo ni man duma ko seede te man koo seede fa inna allaha ni ki yàlla kaana nekk na xabiran di ko xam bi ma taamaluuna ci li ngeen di def kon toujours bàyyee leen ko xel yaa ayyuha alladina aminu continuer leen ci gëm ndax moom laay ji nangu na ni gëm nañu yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm ba noppi kon lu mu leen di santati aminu gëm leen taxsilul xaasil mu xaal la lu am ba noppi kenn mënu koo santaaneat yow mi gëm gëmal waaye déedéet yow mi gëm continuer cu sax cu loolu moom day am kama taqulu lil aakili kul da ngay bokk ak ñun muy lekk nga ne koy diw lekkal yaani zid fi l akli amma mujarradu l akli faqad xasal wa taxsilu l xaasili muxaal billahi wa rasuli continue leen ci gëm yàlla ak yonentam wal kitaabi alladi nazzala ala rasuli ci ngeen gëm téere bi nga xam ne moom la wàccee ci yonentam bi muhammad alayhi salaatu wasalaam wa huwa alquranu alkarim wal kitaabi alladi ak téere ba nga xam ne anzala wàccee woon na ko min qablu ci jëkk maanaam téere mi bu mu mas a wàccee bu jëkk yépp wa man yakfur ku weddi billahi wa malaikati ak malaayka yàlla wa kutubihi téeréem yi mu daan wàccee war fi yoneen wal yawmil aaxiri bi ak bis bu mujj dekki yooyu ku leen weddi faqad dalla sànku na bu wóor dalaalan baidan cànkute gu sore dëgg gindikoom day jafe illa ida shaa allah inna alladina amanu war na ñi nga xam ne dañoo gëmoon Muusa ñooy yawut summa kafaroo gannaaw ñu weddi woon ci weddi ga mooy ba ñu demee jaamu seen ijlu boobee alquran di faral la tudd ci ay saar summa amanu gannaaw ga ñu gëmati gannaawam summa kafaroo gannaaw ga ñu weddeeti gannaawam te ba ñu weddee Isa summa sdaadu kufran gannaaw ga nag ñu yokkooti kéefar ci bi ñu weddee Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñooñu lam yakunillahu yàlla nekkut li yaxfira lahum di leen jéggal du leen jéggal mukk wa laamul li tawkiid laamul juxuud aqwa min qawlika laa yaxfiru llahu lahum lam yakunillahu li yaxfira lahum aqwa min qawlika laa yaxfiru llahu lahum fa laamul juxuudi li taakiidi nafi wala li yahdiyahum yàlla du leen gindi du leen teg ci sabilan yoon woo xam ne moo leen di yóbbu ci dëgg bashir xabaareel
xabaar bu neex bégalal mooy xamalal yow Muhammad waaye nag tahakkum la de nde li muy bëgg a wax neexut bégaleel munaafiq yi xamal leen ni bi anna lahum adaban aliman am nañu ëllëg mbugal mu metti moo di mbugalu yàlla ci safara tabshir googu kay maanaa inzaar la waaye tudde na ko tabshir tahakkuman ngir mokke leen wa illaa bishaara mooy xabaar boo xam ne day bégloo ki ñu koy wax alladina ñi nga xam ne yattaxiduuna alkaafirina dañuy def ay yéefar awliya ay ñu méngool ñu xaritool min dunil muminina wacc ñëy ay jullit ngir li ñu defee ni doole ja ma nga ca yéefar yooya tax ñu attan leen a méngoo wacc jullit ayabtaxuuna moo ndax dañuy wut al izzata ak wegute indahum fi ñoom doole la ñuy wut ci ñoom waa ji fay ndax izzata lillahi jamian izza de yàlla rek fu mu mën ne yàllaa moom de ci àddina ak alaxira ku mu ko fi joxul doo ko am wala yanaaluha illa awliyaau lu dul ñi méngoo yàlla ñoo am izza wa tuizzu man tasha wa tuzillu man tasha wala yaizzu man aadayt laa yazillu man waalayt wala yaizzu man aadayt fa inna al izzata lillahi jamian waqad nazzala wàcceena wa fi qiraa waqad nuzzila wàcceef na waqad nazzala wàcceena moom yàlla aleykum ci yéen fi lkitaabi ci alquran ci suratul an'am am ni ida samictum ayatillahi bu ngeen déggee aay yàlla yi yukfaru biha ñu di ko weddi wa yustahza'u biha ñu di ko mokke fala taqudu maahum kon bu leen toog ànd ak ñoom ci benn jataay ba te ñu nekk ci deru alquran di lawlawi xataa yaxuudu ba ñuy sóobu bopp fi xadisin xayri ci beneen waxtaan budul nekk ci deru alquran di ko jéem a yàq innakum yéen kat idan bon bu ngeen continuer toog ànd ak ñoom te ñu nekk di wax lu jaaduwul ci alquran yàlla kon misluhum yéen ak ñoom a yem ci bokk bàkkaar inna allaha te yàlla jaamiul munafiqin kuy nar a dajale la munafiqi wal kaafirina ak yéefar yi weddi complète ku leen di dajale la fii jahannama ci biir safara jahannam jamian mboole seen comme nii ñu dajaloo fii ci dunya ci kéefar gi ak mokke yonent bi ak diineem noonu la leen di boole it ci àllaaxira ci safara munafiq ak kaafir yi ndax léegi mu ne sax munafiq yi ñoom ñoo gën a xóot safara sax ndax ñoo ëpp lor kaafir bi nga xam ne zaahirul kufri la noon bi la déclaré noone nga xam ko kooku bu fekkee mënees na ko daw moo gën yomba daw noon bi woote ni moo yow benn la nu def la xarit te fekk noonu la kookoo gën a tar lor moo tax ñoo gën a xóot safara inna al munafiqina fi daraki al asfali min an naar alladina ñi nga xam ne yatarabasuuna bikum dañu leen di muñandiku di leen séentul musiba yu leen nar a dal bàyyi leen rek lay ñu xam fa in kaana bu nekkee lakum ñel leen fatxun ngañaay ubbi ate bu neex bu jóge fi yàlla ubbiku maanaam zafarun wa ganimatun gañ ku ngeen doon xeexal wala gañ fa alal ci xare yi su ko defee bu fatxu bu leen dikkalee min allahi bu jóge fa yàlla qaalu ñu wax ni leen alam nakum maakum du est-ce que du danoo nekkoon ànd ak yéen noo bokk diine te noo daan ànd ci jihaad ji kon jox leen nu ci xaniima aywa wa in kaana lil kaafirina nasibun su fekkee ni yéefar yi ñoo am wàll fa inna alxarba sijaalun wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas bokk na ci waxu arab ñu ne alxarbu sijaal ci waxu xikma waxu alquran it nee na wa tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas bis yooyu nga xam ne mooy ngañaay ci xare ak leneen yàlla da koy moomatle léeg-léeg jullit ñi gañ léeg-léeg ñu gañ leen léeg-léeg jullit ñi gañ ko niki ci badr léeg-léeg ñu gañ leen ko niki ci uxud wal xarbu sijaal du dëgg kon nag ñii nag ñoom duñu sax mukk bu jullit ñi gañee ñu ne ko ñu ni leen noog yéen a ànd noo bokki diine te itam noo da ànd jihaad jox leen nu ci xanima wa in kaana lil kaafirina nasib su fekkee bis nag jiit yéefar yee am cër ñoo gañ xaalu ñu wax ni leen alam nastaxis aleykum du nun jekk woon nanu leen xam ngeen ni ba mënoon nanu leen a dal ci seen kaw rey leen waaye noo leen fi bàyyi nun la neex wanam naxkum du noo leen doon tere minal muminina
ci muminin ba tax gañuñu leen daluñu seen kaw seetal ña ngay wax nu ñu fexee ba jegeenteeg ñooñu fallaahu yàlla yaxkumu baynakum mooy àtte seen diggante ak munaafiq yooyu yawmal qiyaama bu leen dugalee àjjana ñu dugal leen safara ngeen xam ne yàlla àtte na leen te moo xamoon jëf yi walan yaj'ala allahu lil kaafirina ala al muminina sabilan yàlla du defal mukk yéefar yi yoon wu ñuy dale ci kaw jullit ñi di leen mën jeexal benn déedéet xanaa sunnatullahi fi xaliqatihi tàng dana bu xeex dikkee dana nattu jullit ñi ay tàng yéefar gañe leen waaye lépp yiw lay delsi ci ñoom de inna al munafiqina wër na ni munafiqi yuxaadi'una allaha dañuy jéem a nax yàlla di ko feeñalal lu wuteeg li ñu nëbb ay yàlla mënee su koo nëbb ñi ngi feeñal lu wuteeg li ñu nëbb pour rek bu bañ a feeñ ñu di leen teg ak tey yi ci yoonu lislaam di teg fi saasi wa huwa moom yàlla nag xaadi'uhum moo leen di nax moom de maanaam dani moo leen di fayu xidaa googu su ko defee ñu torox wa ida qaamu ila salaati bu ñu jógee jëm ci julli qaamu dañuy jóg ku saalaa di way tayeel ndax ku julli woyof ci yow na nga xam ni santal yàlla ngëm gu dëgëra la ko may ku ngëmam dëgërul waxumalaak munaafiq julli dafay diis ci moom yàlla ne wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin yuraa'uuna annaasa bu ñu jógee ci julli dañuy tayeel di njistalal nit ñi ci seen julli wala yadkuruuna allaha duñu ci tudd yàlla duñu ko fàttaliku ci seen julli ga illa qalilan lu dul lu tuuti ngir njistal muzabzabiina bayna dalika ñuy wala yaa nge deng diggante kéefar ak ngëm doo leen mën a jox kéefaru kese ndax yëfi jullit yi ñuy def doo leen mën a jox njullitu kese ndax jëfi yéefar yu bon yi ñuy dëkkee ak pas-pasu yéefar yi ñuy fas ñoom laa ilaha haulaai doonuñu ñu mën a askanu jëm ci ñii di yéefar yi kese wala ilaha haulaai duñu askanu jëm ci ñii kese di julliti kese ñooñu kon yàllaa leen sànq rek te wa man yudlilillahu ku yàlla sànq falan tajida lahu sabilan doo fekk muy am mukk yoon wu mu jaar jëm ci gindeeku gannaaw bu ko yàlla sànq yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu alkafirina awliyaa min duni almuminin bu leen def kuffaar yi yéefar yi ñu ngeen méngool bëgganteeg ñoom di jàppanteeg ñoom min duni almuminina wacci jullit ñi aturidoona ndax da ngeen bëgg an tajcalu lillahi alaykum sultaanan da ngeen bëggal defal yàlla yoon wu mu dale ci seen kaw da ngeen ko bëgg a defal pro bu bir ni yéen munaafiq ngeen inna al munaafiqina war na ni munaafiq yi fi darkil asfali ma nga ca fa gën a suufe yemukaay ba gën a suufe min an naari ci safara wa huwa qaaruha mooy fa xóotaay ba yam foofu nee na munaafiq ya foofuy seen kër ndax ñoom yéefar lañu te it seen lor moo gën a tar loru yéefar ndax noon boo xam ni daf la déclaré noonoo feeñ nga mën koo fexeel mën koo fagaru mën koo wattandiku wute naag ka nga xam ni nag dafa yor saw melo wan la ni la benn lanu kooku mu gën a mën a suruf la ni walan tajida lahum doo leen amal nasiran ku leen tere mbugalu yàlla dimbalee leen illa alladina taabu lu dul ña nga xam ne dañoo tuub nifaaq googa wa aslaxu te ñu baaxal seeni jëf waatasamu billahi te ñu jafandu ci yàlla doyloo ko wa axlasu diinahum lillahi te ñu sellal seen diine ngir yàlla njistal bañati ca ne kon bu loolu amee fa ulaika kon ñooñu maa al muminina ñu ngi ànd ak way gëm ñi ñooyam daal ci li ñuy def ñoo ko yem wa sawfa yuti llahu al muminina te yàlla nag dana mës a jox ñi gëm ñi yàlla ajran aziman yool bu màgg mooy aljanna
maa yafaalu llahu bi azabikum lan la yàlla di def ci seenu mbugal seen mbugal lu ko yàllay doye in shakartum dégam sant ngeen ay xéewalam wa amantum te ngeen gëm ana lan la ko yàllay doye istifham bi maana nafi maanaa yàlla du leen bugal laa yuazibukum su ngeen gëmee su ngeen santee te gëm wa kaana allahu shakiran aliman yàlla nag jekk nekkoon na di ku mën a sant jëfi ñu gëm ñi te mooy yool gi mu leen yool sant la aliman ku xam gi nekkoon laa yuxibu allahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim yàlla du bëgg aljahra bi suui min alqawli biral wax joo xam ne ju ñaaw la yàlla bëggul ku ko biral nde bëggul ku ko wax kon yàlla bëgg ko nag dana ci buggal ku koy def illa man zulima lu dul koo xam ne dañu koo tooñ kon mu fayu tooñ wa kemtalaayal lañu ko def kooka biralam ga moom dara nekku ci biral gi mooy mu dem wax ko diw def ma def nangam mbaa sax mu ñaanal ko wa kaana allahu samian aliman yàlla nekk ne di ku dégg yi ñuy wax aliman di ku xam li ñuy def in tubdu xayran bu ngeen feeñalee lu baax lu ngeen def aw tuxfuuhu wala su ngeen ko nëbbee def ko ci sekkare aw taafu an suu'in wala ngeen jéggale ñeel benn tooñ bu ñu leen tooñ fa inna allaha kon yàlla kaana nekk na afuwan di jéggalekat qadiran di ku am kàttan ci lu mu nam ma def te kon loolee ngeen def lu baax la te it am na kàttanu fay leen dana leen te xam na ko inna alladina yakfuruuna billahi wa rusuli wër na ni ñi nga xam ne dañuy weddi yàlla weddi ay yonenti yàlla wa yuriduuna an yufarriqu bayna allahi wa rusuli te ñu bëgg a tàqalee diggante yàlla ak i yonentam mooy ñu ne danañu gëm yàlla ni am na waaye duñu gëm yonentam yi mu yónni te balaa nit a mën a diine ma mën a sax mu gëm yàlla ba yeggal gëm yonentu yàlla bi koy jotalal ndigalal yàlla kon ku gëm yàlla te gëmoo yonent yi doo doon jullit wa yaquluuna te ñu naan nu'minu bi baadin dañuy gëm ñenn ci yonent yi wa nakfuru bi baadin ñu weddi ñenn ci ñoom looloot munta ànd ak diine ju taxaw wa yuriduuna ñuy bëgg añ yettaxidoo ñu def ñu wut sabilan aw yoon bayna zalika diggante weddi ñii ak gëm ñi ulaika ñooñu humul kaafiruuna xaqan ñooy yéefar ya dëgg kon lañu nekk du diine ñoo di yéefar xaqan wa atadnaa te pareel nañu lil kaafiriin nag te ñooñu ca lañu pareel nañu kaafir yi adaban muhinan mbugal mu leen di doyadal kon ñooñu day pareel nañu leen mbugal mu leen di doyadal mooy mbugalu safara walladina amanu billahi wa rusuli ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm ay yonentam yépp walam yufarriqu bayna ahadin minhum te tàqaleewuñu diggante kenn ci ñoom di gëm ñee di wacc ñee ulaika ñooñu sawfa nu'tihim ujurahum dananu leen masa jox seen yoolu jëf yu baax yooyu wa kaana allahu gafuran rahiman yàlla naka jekk dafa nekkoon ku mën a baal ñi ko méngoo te ku leen mën a yaram la ñi koy topp yasaluka ahlul kitaabi an tunazzila alayhim kitaaban min alsama ahlu kitaab danañu la laaj foofu nag yahood ñu danañu la laaj ñu wàccee leen téere bu jóge asamaan ni ki ñu ko wàccee woon ci Muusa benn yoon nee na danañu la ko laaj mu ni loolu bul ko jombale bul defe duñ ko def de ndax faqad sa'alu Muusa
laajoon nañu Muusa mi nga xam ni dégg nga mooy seen njiit lu mag seen baay ci diine laajoon nañu ko akbara min zalika lu gën a rëy loolu fa qaalu ñu ni ko woon lan arina allaha jahratan wan nu yàlla ci njéeméer nu janloog moom loolu moo gën a rëy naan la wàcceel nu téere ci asamaan bu nu xam ni yàlla wax ca ni kii maa ko yónni fa axadathum dal leen di jàpp as saaiqatu maanaam saaiqa ak dee bu ñu leen bugale saaiqatu dana nekk ak yuux gu leen malaaka yuux saaiqa jàpp leen mbugal bi zulmihim ci sababu seen tooñ summa taxadul ijla gannaaw ga yor ca dolli am na ci ñoom ñoo xam ni wutoon nañu aw yëkk ci xisab Muusa Samiri bi mu wax ci laaraaf wax ko ci Taaha min baadi ma jaatum gannaaw ba leen dikkalee albayinaatu ay mujizaat yu bir yu tegtale ni yàlla moom rek ay kenn warul jaamu keneen fa afaw naa nu jéggale an zalika walis loolu ñu defoon booba yàlla bugal na leen waaye jeexalu leen jéggal leen wa aataynaa Muusa nu joxoon Muusa sultaanan mubiinan pro bu bir boo xam ni mënoon na leen dal ci seen kaw yàlla dimbali ko ñeeloon na ko tasallutan bayyinan zaahiran alayhim xaysu amarahum bi qatli anfusihim ñu jox ko sultaanan mubiinan loolaa tax mu am ci ñoom sañ-sañu sant leen ni reyante leen yéen ci seen bopp uqtuloo anfusakum ñu def ko wa rafaanaa fawqahum tuur nu yëkkati xeer sëppale leen ba ñu baree ba ñu leen jàppaloo tawraat te nanguwuñu koo jàpp nanguwuñoo jëfe la ca ne wa rafaanaa fawqahum tuura bi misaaqihim wax na ci baqare nee na ñun leen xuzu maa aataynaakum bi quwwatin bi misaaqihim ci seen jàpp sababu jàpp ga ñu jàpp misaaq kóllëre ñu yëkkati ci ñoom xeer woowu sëppale leen dañu ni leen nag nangu li ñu leen sant mbaa ngeen alku léegi ñu tiit wa qul naa lahum nu wax ne leen fekk xeer waa ngi leen sëpp udxulul baaba tabbi leen dëkku buntu dëkk bi sujjatan ngeen di way sujud maanaa lënkal seeni gannaaw melaw ko toroxlu te waxuloo ngeen wax ni xittatun sunu mbir ak sippikuk bakkaar la maanaa kon nun tuub nanu nekkoon nañ ci ardu tii léegi nag yàlla ne leen udxulul baaba sujjadan dugg leen ci dëkk bi melaw kuy toroxlu na ngeen sëgg te ngeen ni xittatun sunu mbir maanaa mooy ku nu jéggal sunuy bàkkaar moom la nu sax wa qul naa lahum nun leen laa taaddoo fi sabt bu leen def lu dul noonu ci bitu samedi yéen waa dëkk boobu fi xaadiratul bahr aywa bu leen napp jën bisu sabt ay mool ci bani israil loolu yépp ñu mooy ca seen boroom ni ki mu ko waxe ci yeneen aaya ci alquran suratul araf moom traité na dégg nga mbir moomu laa taaddu fi sabt bu leen jëlgati ci bisu sabt wa axadnaa minhum nu jàppoon ak ñoom misaaqan xaliisan kóllëre gu rëy gu tal ci loolu teewul rek ñu firi kóllëre googa def la ñu leen doon tere napp ci samedi fa bi ma naqdihim ci sababu seen firi tebbi ga ñu tebbane misaaqahum seen kóllëre ga ñu jàppoon teeg ñoom deel ba wa kufrihim ak seen sababu seen kéefër weddi gi ñuy weddi bi ayaatillahi ci aaya yàlla alquraanam
wa qatlihim al anbiya ak seen rey gi ñu daan rey yonent yàlla ya seeni maama ko daan def bi xayri xaq ci lu dul dëgg wa qawlihim ak seen gi ñuy wax ñeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu dee wax ak ñoom ñu naan ko qulubuna gulf di ko mokke nun suñuy xol dafa muur li ngay wax daal mënuñu ko dégg laa ta'i kalaamak suñu xol yi mënu la dégg li ngay wax dafa muur baldeet li am te wóor mooy taba allahu alayha yàlla moo tëj xol ya moo ko tàmpe bi kufrihim ci sababu seen kéefar loolu moo tax xol ya dootu mën a dégg ab waar falaa yuminuuna kon duñu gëm illaa qalilan lu dul tuuti ci ñoom a gëm abdullah ibnu salaam wa ashaabuhu wa bi kufrihim ci seen sababu kéefar ñaareel weddi gu ñu weddi isa wa qawlihim ala maryam ak seen jax ji ñuy waxal maryama buhtaanan aziman fen wu rëy wu garaaw a garaaw xaysu ramawha bi zina amuñu lu ñu ko jeeñe lu dul njaalo wa qawlihim ak seen wax ñoom yahud ña ngay damu ñu naan inna qatalna almasiha bna maryama rasulallah nun noo rey isa doomu maryam bi rasulallahi yonant yàlla ba ñoo ko wax ci seen zaam te fekk rey ba amut wa ma qataluuhu te fekk reyuñu ko de wa ma salabuuhu salabuñu ko nee ñu rey nañu nanu ko salab ko waaye déedéet walakin shubbiha lahum dañu leen a lantalal mbir ma benn waay bu ñuy wax yahuza al isxaryuti mu nekk munafiq jaxase na isa ak noonu yahutam yi ko doon jéem a sàkkal pexe moom nag ci taalibe isa la bokkoon waaye war na munafiq la ñu neexal ko alal ji ko jaral mu ni leen dana leen wan fi isa ne ba mu duggee di ko wane yàlla def shubha ba melaw isa la ko xëpp ñu gis ko ni isa ngi nii ñu rey ko coow la jàpp kaw jàpp suuf ñii ni isa la ñu rey ñii ni déedéet ki ñu rey bokkut ak moom fala erreur boobu duggee chrétien ba léegi ci mbirum isa ba léegi nag ña ngi fas ni rey nañu ko te fekk rey ñu walakin shubbiha lahu bal rafaahu allahu ilayhi wa inna alladina ixtalafu fihi ne gaa ñi nga xam ne ñoo wuute ci mbirum isa te mooy ñoom ci seen bopp ñee nañu wuute nañ ci isa ci ak reem wuute ca ni yàlla laam doomu yàlla laam saalisu salaasa la ñooñu la fi shakkin minhu ñu ngi nekk ci sikki sàkka ca rey ga ba ñu gisee ka ñu rey ka ñu ni kanam gi day kanamu isa la waaye yaram wi day du yaramam kon nag moom du isa ñeneen ni déedéet mooma de xilaaf boobee ne seen diggante erreur boobee taq leen ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy catholique daal ñoom jenn wax lañu àndandoo isa mooy salib ma lahum bihi min ilm nee ñu rey googe ñuy wooye amuñu ca benn xam-xam bu wóor illa tibaa zan lu dul topp njort rek wa ma qataluuhu rey ñu ko yaqinan lu wóor a wóor maanaam mënuñoo dogu ci ne rey nañu ko bu wóor a wóor wa ma qataluuhu rey ñu ko yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi yàllaa ko yëkkati jëme fi moom yàlla nag moo xam yëkkati ga na mu dem ndax jëmm ja la yëkkati jëme asamaan wala ruux ga la yëkkati ni muy yëkkatee arwaaxu al ambiyaay wa saalihin yaram wa des fi suuf dund fi suuf la mu war a dund ba deem jot gi nit ñi dee mu dee ko ñu rob ko fi suuf lu ci ne am nañu ko wax ni loolu moo am ci isa alayhi salaam bal rafaahu llahu ilayhi
am nañu ko yan ci zahiram kay ni yàlla da ko yëkkati ma nga ca asamaan sa foofa la nekk ku dundam am nañu ni ruux ga la yëkkati yaram ji demul asamaan yàlla rawale na ko génnee ko fi ñoom nag reyuñu ko loolu jenn wax mooy aqida bu mboolem muslimin te looloo am wa kaana allahu yàlla nak na naka jëkk azizan di ko not ci nguuram xakiman du xarañ ci la muy jëf lu mu nar a def dana sotti te itam lu mu def njuum te du ca feeñ lu dina yàgg-yàgg ndax xakim la te it aziz la izza bi moo tax dara tawu ko ci nguuram xikma bi moo tax njuum te du feeñ mukk ci jëfam wa in min ahlil kitaabi amul kenn ci ahlu kitaab illaa la yuminanna bihi lu dul dana mës a gëm isa qabla mawtihi bala muy dee waaye nag gëm ga dootu ko jëriñ fa muy demee ba gëm isa gëm ni abdullahi wa rasuluhu xiina yuaayinu malaikata al mawt kooku falaa yufiiduhu l iman yawma alqiyaamati yakunu alayhim shahidan nee na isa dana leen seedeel li ñu nekke woon yawma alqiyaam bima faaluuhu lamma buisa ilayhim ci suratul an'am yàlla nettali na ca ba mu ko naan yaa isa bna maryam a anta qulta linnaasi ittaxaduuni wa ummiya ilaahayni min duunillah qaala subhaanak maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bi xaq ila axiri maa qaala fi axiri surati l an'am ci mbirum isa nee na it maa qultu lahu illa ma amartani bihi an ubudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim ba may nekk fi ñoom daanaa seede la ñu daan def waaye fa lamma tawaffaytani ba nga ma fëjjalee nag kunta anta raqiba alayhim yow nag kon yaa leen garde gannaaw ga yaa xam la ñu nekke man booba xamatuma ca dara ba ma fekk wa anta ala kulli shay'in shahid mu ni wa yawma alqiyaama yakunu isa dana ne shahidan alayhim ci nitam yooyu fa bi zulmin ci sababu tooñ min alladina haadu ci ñi nga xam ne ay yahud lañu sababu seen tooñ seen mooy yàlla xaram naa alayhim moo taxoon ñu araamal ci ñoom tayibatin ay ñam yu neex yoo xam ne uxillat lahum dagana la loon nañu leen ko woon ci ñoom suratul an'am tudd na ca xaramna alayhim xaramna kulla di zufur wa min albaqari walganami xaramna alayhim shuxumahuma ila axiri ma qaal wa bi saddihim ak ci sababu wëlbati gi ñu daan wëlbati nit ñi an sabilillahi walis diine yàlla ku ca bëgg a dugg ñu di ko def kasiran lu bare wa axdihim riba ak seen jël gi ñuy jël jiba bu ñu demee ci njaay ñu di leen araamalal riba waaye moom la ñu dëkke lekk wa qad nuhu anhu te xam ni tere woon nañu leen ko ci tawraat wa aklihim ak it seen lekk gi ñu daan lekk amwaala naasi alali nit ñi bil baatili ci niin ci ger ci atte ak yooyu wa aatadnaa xaroon nanu lil kaafirina ñeel yéefar yooyu minhum ci ñoom azaban adiman lakin irraasixuuna minhum waaye nag ña nga xam ni ñoom ñoo dëgër ci seen xam-xam jàdduñu yoon ci abdullahi ibnu salaam mooy exemple bi nga xam ni moom la ñuy misaale yahud toujours ndax moo teewoon mooy aalimu yahud bu mag ci tàngu yoneen ci madina tuub njullitam wóor muy woote lislaam tey boroom xam-xam bu mag moo tax moom la ñuy def exemple wal muminuuna ak ñi nga xam ni ñoo gëm muhaajiroona ak lansaar ñooñu day yuminuuna danañu gëm bi ma unsila ilayka ci li ñu wàccee ci yow alquran wa ma unsila min qablika ak la ñu wàccee ci la jëkk ci ay téere yàlla yu mu daan wàccee ci yonentami wal muqimina salaata maanaam taggal nag xusuusan rawatina surtout nag al muqimina salaata ay taxawalkat yi julli
mu nasab ko wal mu'tuuna zakata ak ñay joxe asaka wal muqimina salaata mansubun ala al mat mu door a dellu ci atfa ba wal mu'tuuna zakata ak ñay joxe asaka wal mu'minuuna billahi wal yawmil axir ak ñi nga xam ne dañu gëm yàlla gëm alaxira ulaika ñooñu sanuutihim dananu leen jox ajran aziman yool bu màgg mooy aljanna inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuxin wannabiyina min baadi nun noo wax yu jëme ci yow alquran ni nu daan wax yoo jëme ci noox ak yoneen ya dikk gannaawam kon wax yu gu wàcc jëkke woo ko moo lu tax nag ñu di la ci weddi ndaxte loolu mooy aada yàlla ki yonentam yi da daan wàccee ci ñoom wax yi wa anta waxidun minhum kenn nga ci ñoom kon noo wax yu jëm ci yow nanu daan wax yow ilaan kama awxaynaa ila nuuxin wa nabiyin min baadi wa awxaynaa ak it na comme nanu wax yoo woon ila ibrahim ak ismail wa isxaaq ñaari doomam yooyu wa yaqub sëtam boobu wal asbaat mooy awlaadu yaqub awlaad asbaatu bani israil fukki doom ak ñaar lañu woon mooy asbaatu israil fukki giir ak ñaar wa isa wa ayub wa yunusa wa haarun wa suleymaan ñoo ñëpp wax yi woon nañ jëme ci ñoom de ak daawud mi mu ne wa aataynaa nu jox daawuda zaburan sabur moo doon turu téere daawud alayhi salaam zabur fi l asli bi maana alkitab almaktub bi maana almasbur ay almaktub min zabara bi maana kataba walmisbaru huwa alqalam ñooñu ñëpp moo leen wax yi woon ku yëgoon loolu nangu woon ko war nga nangu ni Muhammad kenn la ci ñooñu war na mën a woote ak wax yu muy dëgg xumalaak pro yu bir yi bu ci wane wa rusulan comme ni nu yónnee woon ay yoneen ba tey yoo xam ni yónnee nañu ay yoneen yoo xam ne qad qasasnaahum alayka jàngat nañu leen nga dégg seeni tur ci alquran ñaar fukk ak juróom jàngat nañ ci seeni tur fukki ak juróom ñett yépp ñu ngi dajaloo ci biir yetti aaya yu nekk ci suratul an'am boo jàngee wa tilka xujjatuna aataynaaha ibrahim la ca jëkk a tudd balay jeex fukk ak juróom ñett dana ko tudd mu des juróom ñaar ma ngi ci li des ci alquran idris calaak shuaybu calaak zulkifli calaak muhammad calaak hud cala ak saalix noonu ñooñ ca lañu wa rusulan yón nañu yeneen yoo xam ne lam naqsushum aleyk jàngu nu leen seeni tur seeni xisa nga di ko dégg mu ngi mel ni mu wax ci suuratu xaafir naan lu mel noonu ci catal xaafir wax na ko fa am na yonent yu ñu la tuddal seen tur am na yoneen yu ñu tuddul seeni tur wa kallama allahu Muusa takliman yàlla waxante naag Muusa bu wóor a wóor bila wasita malaaka jaarul ca diggante ba comme ni mu ko tudde ci saaru laaraaf rusulan ñu di ay yoneen yoo xam ni dañu nekk mubashirina di bégal ku gëm ci yoolu alaxira tabshir mooy xamal nit xabaar boo xam ne bu dikkee xéewal lay doon lu neex lay doon safaan ba inzaar mooy xamal nit xabaar boo xam ne bu dikkee lu metti lay doon lu naqari lay doon ni ki mbugal yonent nag yooyu yaar lay amee bishaara ci ndeyjooram nizaara ci càmmooñam bi maana ñaari service la ñaari xaaj la yoo xam ne yépp lay boole doxal ki ko nangoo gëm topp ko mu wax ko li muy am ëllëg ki ko weddi topp ko mu xamal ko li koy dal ëllëg li yàlla yakoona ngir bañ a nekk linnaas yi ñeel nit ñi xujjatun lay wu ñu jéem a lay alallahi di warale yàlla baada rusul gannaaw bi mu xasee yónni yoneen yi ba ñu wax leen li yàlla bëgg bu boobaa dootuñu mën a am lay comme ni mu wax ci suuratu taaha walaw anna ahlaknaahum bi azabin min qablihi suñ leen bugaloon ak mbugal la jëkk yëgle gi
la qaalu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan yi ñu ni kon yow sunu borom teewoon nga nu yónnil ndaw rek bala lii di am ndax nun xamuñu ci woon dara soo ko defoon fa nattabia ayatika wa nakuna min al muminin kon danañu topp sa aay yi gëm loolu la wax loolu am na fu mu wax ci suratu Taha fa nattabi ayatika min qabli an nadilla wa naxsa wa kaana allahu yàlla nekk na naka jekk azizan di ko not ci nguuram dara taw ko xakiman ko xerañ ci jëfam musta juum mukk te du juum mukk njuumte du feeñ ci jëf ju bu defoon lu mu yàgg-yàgg wuteeg jëfi keneen ku dul yàlla xalaati keneen ku dul yàlla waxi keneen ku dul yàlla doo yonentu yàlla ndax yonentu yàlla moom waxamee waxu yàlla li annahu muballighun anillah keneen nag waxam néew na lu mu fi dund téeméeri at ci àddina te yàquwul mutta réparé ndax jamonoy dikk kontar ko feeñoo noo xam ne wax ja mënatul a dox kon yàlla waxu ko woon lakin illaahu yashhadu bi ma anzala ilayk waaye yàlla moom suñu la weddee yàlla moom mooy seede biral say nubuwa bi ma anzala ilayka ci li mu la wàcceel te alquran dégg nga bi nga xam ni tëlaloon a jenn aji wax ju mu doon anzalahu bi ilmi yàlla moo ko wàccee ci xamam wal malaikatu yashhaduun malaayika yit danañu seede sa risaala googu wa kafaa doy na nag billaahi ci yàlla shahidan ci aji seede inna alladina kafaru wa saddu an sabilillahi nee nag wër na gaa ñi nga xam ni nag dañoo wedd yàlla di wëlbati nit ñi ñu bañ a dugg ci diine yàlla jii di lislaam nañu ko defe mooy ni ñu jàngoor ci téere yu jëkk ni yonent bi nga xam ne mooy mujj yonent bi nangam la mel nangam la mel nangam lay doxal ba ñu gisee Muhammad mu wéer leen ni kii mooy kooka te su ko defee ñooñee nag yahuda woon ñu daal di ko nëbb dem ca téere ba soppi waxin wa ndax bëgg a wëlbati nit ñi ñu bañ a topp Muhammad xad dalloo ñooñu sànku nañu dalaalan baidan cànkute gu sore dëgg inna alladina kafaru wa zalamu te ñu tooñ seen yonent te bi ñu nëbbee meloom loolu tooñ la ñooñu lam yakunillaahu yàlla nekkul mukk li yaxfira lahum pour jéggal leen déedéet yàlla du leen jéggal aakadu min qawlihi laa yaxfiru llaahu lahum lam yakunillaahu li yaxfira lahum moo gën a dëgër ci weddi njéggal googu moom mu noon laa yaxfiru llaahu lahum wala li yahdiyahum du leen teg mukk si tariqan yoon wu jub wu leen di gindi illaa tariqa jahannam xanaa yoonu jahannam la leen di teg kon ñoom seen mujj naru la baax xaalidiina fiiha abadan ñu nar a sol dëkk ci jahannama faw suñu ko duggee duñu ca génn abadan wa kaana dalika ala allahi yasiran loolu nag lu mas a yomb yàlla la de la mu digee mu def ko yomb na yàlla lool te loolu yaa ayyuha nnaas yéen waa Màkka qad jaakum rasul yonent bi dikkal na leen muhammadun alayhi salaatu wassalaam dikkal na leen bil xaq akub dëgg laa bil baatil dëgg goo xam ne min rabbikum fa seen boroom la bawoo kon fa aaminu gëm leen yonent xayran lakum maanaam ngeen jubloo def loo xam ne mooy doon seen yiw ëllëg mooy ngeen gëm yàlla ànd ak muhammad mooy lu gën lii ngeen nekkee wa in takfuru su ngeen weddee ko fa inna allaha ni yàlla moom maa fi samaawaati wa maa fi l ardi moo ko bindu moom ko ñuy ay jaamam kon seenu weddi yéen lu mu koy wàññi dara wa kaana allahu aliman xakiman te yàlla naka yëg dafa xam bindeefam yi xerañ ci li mu leen di doxalal yaa ahlal kitaab yéen waa téere ba maanaa foofu linjiil mën nañu yaa ahlal kitaab jublu ci majmuu tawraat wala ahli tawraat ak linjiil wala kenn ci ñoom la ahlu kitaab moom tur la woo xam ne alquran fekkoon na arab di ko wax maanaam arab ummatun ummiyatun xeet la woo xam ne ummiyoon lañu njàng ak mbind xamuñu ko li ñuy wax fer i jëng mën a bind loolu arab daf ko deful woon ay sàmm lañu daan doon nitu baadiya lañu daan doon bu boobaa nag fekk na ñuy xam
ay xeet yu ñu dendal ci réew yu ñu dëkk yoo xam ni am na ci ñu ñu bokkal dëkk ci menn réew ndax amoon na yawut yu dëkkoon ci jaziratu arab amoon na ay chrétien arab yu dëkkoon ci jaziratu arab kon arab ci seen bopp am na ci ñu newoon ci diine yawut am ci ñu newoon ci diine chrétien kon ñooñu nag ñoo doon woon téere yu ñu daan wàccee ci seen yonente ya loola nag la ca jóge mooy ñoo mënoon a bind ndax ku ñu wàccee ci téere moom laazimu loola fokk day daal di jàng te ku jàng da nga bind su ko defee ñoom kon ñu génn ci ummiya arab nag des ci ummiya moo tax arab ñoom ñooñu nga xam ne ñoo mën a jàng ñu mën a bind ñu di leen wax borom maanaam ñiy bind ñi kitaab bi maanaal kitaabatu mooy bi maanaal maktub itam maanaam borom téere yi maanaam ñi mën a bind ak yooyu ñu mën ñee bind loolu kat mooy ahlu kitaab ci waxu arab ba alquran dik baal boobu emploi na ko lu bare bare yaa ahlul kitaab moo tax ñu di ko faral di wax yéen ahlu tawraat wal injiil ndax ñooñu ñooy ahlu kitaab yi arab dendaloon xam leen ci kitaab yaa ahlal kitaab foofu nee na mooy chrétien laa taxlu fii diinikum bu leen teengal jéggi dayo ci seen diine wala taqulu ala allahi bu leen di waxal yàlla illa alxaq lu dul waxu dëgg jombale leen ko ku mu bokkal nguuram gi jombale leen ko doom innama almasiixu na ngeen xam ni masix isa bnu mariam du dara lu dul rasulullah yonentu yàlla ni ki yonentu yi nu limoon de wa kalimatuhu baatu yàlla la boo xam ni alqaaha moo ko sànni jotale ko ila mariama wa ruuxun minhu ak ruux la goo xam ne fa yàlla la jóge maanaam yàllaa ko bind mu laaf ko ci yàlla tashrifan lahu ala haddi yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim jaam yi yàlla di ràñ ci ñoom naan leen yaa ibadi te ñëpp ay jaamam la kon laafek tashrif la teddal na leen kon it isa ruuxullah idaafatu tashrif la maanaam ruux bu tedd la ba ñu ko tuddeewul kenn xanaa naan ruuxu yàlla gi kon walaysa kama zaamtum annahu ibnullah kon du doomu yàlla de wala ilahun maahu yàlla la beneen bu ànd ak moom déedéet wala salis salaasa yàlla day ñett isaay kenn ka loolu lépp du dëgg ndax ilaah du ilaah munta doon murakkab te kay amee ruux murakkab lay doon fa aminoo kon gëm leen billahi ci yàlla wa rasulihi ak yonentam yëpp wala taqulu bu leen di wax ni yàlla yi de salaasatun ñett lañu allahu wa isa wa ummu loolu bu leen ko wax intahu yem leen bàyyi loolu xayran lakum maanaa def leen lu gën loolu te mooy tawxid innama allahu ilahun waxid yàlla nekkul lu dul benn ilaah bu ñu war jaamu subhaanahu jombale naa ko lu yellul ci moom ni ki beneen ilaah bu muy bokkal jombale naa ko an yakoona lahu walad muy am doom jomb na ko xaaliqiya maanaam doon kuy bind dafa jomboonteeg doon waalit xaaliq du doon waalit mukk abadan xaaliq yàlla rek mooy kuy bind mbindeef kooku nag jomb na muy jurati subhaanahu an yakoona lahu walad lahu maa fi samawati wa maa fi l ard moom li mu moom mooy li ci biir asamaan yeeg suuf yi moo leen moom moo leen bind moo leen moom moo leen di jaam kooku nag milkiya tunaafil bunuwa wa kafa billahi wakiilan nee na doy na yàlla doy na ci kuy seede loolu doy na ci lool doy bu jéggi dayo fii lu kafa boobu day boo gisee ñi ko nasabal tamyiz tadammana maana taajub fi kulli maqtada taajuban yujalu tamyiz lañ yastankifa almasiixu xanaa yéen la de waaye masiix ci boppam de du jomb lu mukk du rëy lu mukk an yakoona mu nekk abdan lillah doon ab jaamu yàlla nee na masiix moom xelam newul ci jomb lu loolu di ko ëppale boroom de yéen ñi ko jombale nag naan rabbu la sunu boroom bu ñu nee abdullahi ngeen déedéet du jaamu yàlla doomam la nee na masiix jombalewul boppam an yakoona abdan lillahi muy jaamub yàlla wala al malaikatul muqarraboon waxuma masiix waaye malaikatul muqarraboon malaaka yi ñu jegeel yàlla ñoom it du ñu jomblu nekk jaamam de dañ cay kontaan
wa man yastankif an ibadati léegi nag ku rëyloo nekk jaamu yàlla wa yastakbir ku koy jomlu wa yastakbir te muy rëylu fa sa yaxshuruhum yàlla dana leen fang dajale ilayhi jëm ci ñoom jami'an boole seen ci alaxira fay leen seen jëf fa amma alladina amanu amaa ñi gëm wa amilu salihat teñ doon def yu baax fa yuwaffihim yàlla da leen di matalal ujurahum seeni yool dara du ca manqué wa yaziduhum da leen di dolli sax min fadlihi ci mbaaxu boppam loo xam ni ëpp na la ñu defoon mu dolli leen maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar loo xam ni bët mosu ko gis lu toll nopp mosul dégg lu mu toll musta nekk xalaatu nit lu mu sore sore musta xalaat lu mu toll wa amma alladina stankafu wastakbaru amaa ñi jomlu te rëylu ni ëppale dañ seen bopp doon jaamu yàlla di ko jaamu fa yuadibuhum adaban aliman dana leen mbugal mu metti mooy safara wala yajiduuna lahum te duñu fa amal seen bopp kat waliyan ku leen méngoo wala nasiran du déegi ku leen di jañal mbugal min doonillaahi ku dul yàlla yaa ayyuha nnaas qad jaakum dikkal na leen burhaanun ab preuve bu wóor min rabbikum bu jóge ci seen borom moo di nabiyu muhammad alayhi salaatu wassalaam wa anzalna ilaykum wàccee nanu fi yéen bi nu wàccee ci seen yonent bi nooran mu gën a leer gu bir mooy alquran mooy leeral ruux ya xol yi mooy leeral dëgg ak lu dul dëgg fa amma alladina amanu amaa ñi gëm billahi waatasamu bihi te ñu jafandu ci moom fa sayudxiluhum dana leen dugal fi rahmatin minhu ci yërmande ju jóge fi moom nga xam ne yàlla rek moo ko mën a yërëm jaamam te bokk na ci yërmande yàlla jooju këru aljanna gi lu nag wa amma alladina ibyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi ay fa fi jannatillahi allati hiya mahallu rahmatihi wa yahdihim dana leen gindi siratan mustaqiman yoon wu jub wu jëm si ci moom te mooy diinul islam mooy jaarukaay yoon wi mën sa jaare àgg ci yàlla lislaam yastaftuunaka ñoom day danañu la laaj ci mbirum kalaala mooy kalaala dana ko firi léegi mooy ki nga xam ni bàyyiwul wayjur bàyyiwul doom kuy góor ak ku jigéen ñoo ci yemul ko koy kalaala ku ñuy doon ne kalaala danañu la laaj affaire kalaala ki bàyyiwul wayjur bàyyiwul doom danañu la laaj masalam ndonoom kul waxal ni leen allahu yàlla de yuftiikum moo leen di ubbee ci kalaala inimru'un su fekkee waay halaka dafa dee laysa lahu te fekk amul woon wala doom maanaa te amul wayjur di ndax su amul woon doom te am wayjur du doon kalaala wala hoo te fekk mu am uxtun mbokk bu jigéen ku mbokkal ndey ak baay wala ñu bokk baay kon fa lahaa ñeel na mbokk mu jigéen moomu nga xam ne daal ñoo bokk baay moo ki muy doon moo xam ñoo bokk ndeyam ndéet te muy kenn neel na ko nisfu ma taraka genn wàllu la kooka bàyyi ci alal comme que bàyyiwul doom wa huwa moom waa ji su fekkoon ndaw see kalaala waa ji di ko doon kon yarisuha da koy doon lépp benn su dee moom doom it du fa ba dara ndax ansib bi nafsihi la in lam yakun laha walad ndegam ndaw soosu amul doom su amee doom dootu kalaala fa in kaanata su fekkee mbokk yooyu koy doon ñu bokk baay mbaa ñuy shaqaa'iq suñu nekkee isnatayni doon ñaar mbaa ñu ëpp ko sax kooku day falahuma ñeel na leen as-sulusaani ñaari sulusi alal nañu def alal ja ñetti xaaj ñaar yooyu yépp ñu bokk ko ñoom ñaar yu bokk yooyu wala sax ñoom bokk yu jigéen yu bare yooyu mimma tarak ci la mu baax wa in kaanu su fekkee dañu nekk moom mbokk yooyu di doon seen kooku ñu bokkal baay ixwatan di ay bokk rijaalan yu di góor wa nisaan ak i jigéen kon amatul cër usuba la ñuy donne fa li zakari ñeel na kay góor ci ñoom mislu haddil unsayni lu toll ni wàllu ñaar ñuy jigéen ci ñoom yubayyinu allahu lakum yàlla moo leen di biralal dégg leen yàlla leen di biralal dara féetewul boobu wax bu dëgër moo leen di biralal seen sharia ay lislaam an tadilloo ngir ngeen bañ a sànku yàlla day xam na ni sànku jaam jàppandi na ko bu ko yàlla dimbaliwul moo tax yàlla nag biral na leen ngeen bañ a réer su leen biralul da ngeen sànku wallahu bi kulli shay'in alimu yàlla ko xam lépp la kon nag nu ñu war doone nekk rawa cheikhaani an il bara annaha axiru ayatin nazalat
min al faraid jooju laaya moo mujj wàcc ci aayay ndono